situation bi xew fi nak daf ñoo bëgg jaaxal loolu mo waral ñu ni nañu jël askan wi ñu sédé loolu ndax fi dañoo demandé won autorisation pour am terrasse terrasse moy li am ci buntu restaurant yi ñi min avenue Léopold Sédar Senghor dinañ ko fekk ci restaurant yi nek ci avenue bi yépp comme Big Fin wala Les Delices biñu ko demandé mairie Thiès ville amna ñenti wër amuñu ben réponse lolu nak limuy tek ci administration réewmi moy lolu moy sa réponse ginaaw lolu amna ñu nek mairie Thiès ville ñoñu xelal ni que wa avenue Léopold Sédar Senghor sen ODP yi Thiès ouest lañ koy fayé kon nañu rapprocher wu fofu demandé fa autorisation biñ démé demandé fa autorisation sen ay service technique ñew na fi jangat ko joxnu keuyit gu leer nañ guy wané ni que autorisé nañ len defal defaral ñu ordre de recette ñu dem perception fay ko bi lolu xewé nak ay fan lañ ci tek wa mairie Thiès ville bindu nu keuyit def ci mise en demeure dinu wax ni que da ngeena mettre en place terrasse bo xamni amul autorisation nu tontu ci lettre ba ni ko nun demandé nañu la terrasse ëpp na ñenti wër amuñu ben retour bu joggé ci yow ñu demandé ñu orienter ñu Thiès ouest demandé nañ ko fa jox nañ ñu autorisation jox nañ leen autorisation bi mu leer nañ boole ko ak lettre bi ginnaw lolu mu bindat ñu keuyit ni ñu kët mom autorisation bobu reconnaître ko parce que fi ci ay ressortam la bok sukkandiku ci ben arrêté préfectoral bo xamni c'était en 2014 ñun bi nous rapprocher wo ci mairie Thiès ouest ñom dañ ñoo wax ni amna nu compétence bu wër ci jox nu autorisation lolu mo waral sax avenue bi yépp seen ay ODP ñom lañ koy fay bima vérifier lolu effectivement gis na ni ñi nek ci avenue bi ñom lañuy fay seen ay ODP bind légui nak li waral wote bi moy bu problème amé ci digënté mairie yi ñun ay sénégalais lañ fi ñu demandé pour ñu jox ñu terrasse nekul lu impossible parce que jox nañ ko plusieurs personnes fay nañu ni ñu wara fayé mairie aussi selon ñun ñom ñepp ayam ci ñun parce que ñun mënu ñu maîtriser ku yilif fi ak ku yilif fe ginnaw lolu def nañu demande d'intervention jox ko préfet bala préfet diko traiter ñom ñu burux lu bëgg yebal ay nit pour ñu dajj suñu terrasse ñu résister dañu leen wax carrément ni leen kenn du ko fi dindé té andulo ak ay force de l'ordre wala nga yor keuyit go xamni tribunal mo la ko jox ndax biñu bindé préfet demande d'intervention amplier nañ leen ci té yegg nañu ni ñom gis nañu lool kon lolo mo waral ñu ni nañu jël askan wi à témoin ni que carrément dañuy résister ni que duñu dindi terrasse bi ludul ni que préfet da ca wax ba paré wa illa ñu indi keuyit guy wané ni tribunal mo leen ko sante comme nak administration mbiram gaawul tay ji dolli nañ ci benen plainte yobbu ko ci procureur pour que danger bi nara am fi ndax ñom bu ñu ñëwé bëgg jakarlo ak ñun danañu jakarlo ak ñom ñu éviter lool loolu mo xew fi tay palais d'or annexe 1 def nañu djégo bobu bép keuyit go xamni mairie Thiès ville yonné nañu ko buñ cey tontu amplier nañ ci mairie Thiès ouest docteur Mamadou Djité ñom nak ñu ngi insister ci ni liñu def am nañ ci sañ sañ té loolu day nuru deug ndax bama demandé perception wax nañ mani restaurant yi nek fi ci avenue bi ñu nek comme ñun seen ay ODP Thiès ouest lañ ko fayé pour wax deug rek yef yi bet nañu lool ndax yaakar nañu ni bu nit joggé di investir ci ab deuk di jariñ ay doomi adama yo xamni danaka mat nañu juroom fukk japp nañu ni koku mairie ba lay liggéeyal état lay liggéeyal té ñun ñewuñu wut su tabax rek wala bok défarté amuñu genn keuyit keuyit gu leer lañ yor go xamni autorité administrative yu am compétence ci loñu ñoñu ko délivrer té it bu dindé loolu dana yaq xaaliss bu bari dana yobbu ñu bari semence technique aussi ci lo xamni bo tourner gauche gis ko bo tourner droite gis ko nun yef yi bu yagge dootu ñu xam lu muy nuru loolu mo waral nak ñu jël témoin askan yu wax leen ni leen li mo xew ci es actuellement ak notre maire Thiès ville ba docteur Babacar Diop rencontrer nako en personne muni yef yi day deñ nenaako sax est-ce que duñu def médiation entre les maires comme que boudé recette yi ñom ñoko sékk mais mom dafa insister ci ni ka day deñ
li mo fi xew ci suba ay nité fi ñew yo xamni genn keuyit yorunuko anduñu ak ay force de l'or ay nit rek lañu yu yor seen doole bëkko dindi ñun tamit ñu tek fi ay nit yu yor seen doole ni leen du ngeen ko dindi banu gisee ni nak ñom buñ ko bëggee dindi dañu résister dem nañ seen yoon bayyi nañ fi ab numéro wona leen ba sonu jotuma leen légui nak saisir na procureur pour mu dox ci digënté bi bala leen di xew. Thank you.